صدق الله العظيم. di leen ziyaar di leen sargal di wax auzubillahi mina sheytaani rajim di nuyu askanu Sénégal ak li ko wër di nuyu kilifa diine yi di dem ba seeni ëtt di leen ñaanal yàlla te di sàkku ci ñoom ñaan di ñaan yàlla tuur ci askan wi jàmm ak xéewal yi saawaan baawaan kenn ku ci ne nag nuyu naa la ca fa nga ne ci ku ma xam ku ma xamagul ak ku ma bëgg a xam man soxna Awa Konté asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taalaa wa barakaatuhu. waaw macha allah ci kàttana yàlla ci li may yëngu laa bëgg a waxtaanee ak yéen ginnaaw ba ma gërëmee sama borom kër sant ko ba pare waaw ginnaaw ba ma gërëmee sama borom kër sant ko ba pare te xamal àdduna bi askanu Sénégal ak li ko wër ne moom rek la ba pare maa ngi santaat yàlla bu baax a baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hasbunallahu minal wakilu man jàmm day wakilu fu ma ne maa ngi wakilu macha allah de leen wakilu moo leen di tax gën a yokku ba yëg ko waa soxna Awa nag macha allah dina yëngatu ci lu ñuy wax faru rab ak coro rab damay faj coro rab ci góor gu mënta am jigéen mënta yàgg ak jigéen damay faj faru rab te góor daal jafe na la nit sëy jafe na la am xarit bu góor jafe na la dama ciy yëngatu ndax àdduna wërngal këpp ñépp xam nañ ma ci loolu su loolu jàllee it wax dëgg yàlla góor gu néew kàttan dab dama ciy yëngatu waxuma nag gi ko judduwaale gi nga xamante ni danga dem ba sentir ni yow mii dal na la te bi mu la dalee yàggul soo ñëwee bu neexee suñu borom man soxna Awa Konté danaa la faj ba nga kontaan ndax def naa ci ay résultat ba tey lépp rek ci kàttanal yàlla nag moom mooy dogal ndax suñu borom ay def lépp lu muy jox doomu aadama faw mu jaarale ko ci loxo ñi ma faj yëpp nag bàkkoowuma ko damoowuma ko du man de suñu borom la da ko jaarale rek ci sama loxo ma jottali leen ko ñu jaare ci man wér waaye lépp suñu borom la waaw su loolu passé it wax dëgg yàlla ci kàttanal yàlla jigéen ju néegu sëyam yëngatu ba xamatul fu mu jëm te bëggul tas te bëgg a uuf njabootam bëgg a sëy su ñëwee macha allah am nañ ay xeeti gàllaaj yoo xam ne buñ ko ko joxee sëyamam dana dellu neexaat comme ca bañ koy doog a takk ci kattanal yàlla sëy leen nag waaye soo leen demee sëy ba mu mujjee loolu te bëggu leen tas ku ci ñëw am na yu la soxna Awa Konté mën a dénk ba sa néegu sëy dootul yëngu te dinga mën a sëy jaamu sa jëkkër macha allah ci kattanal suñu borom li nga xam ne nag dafa lëmbee askanu Sénégal muy ndoxum siti macha allah di jàppale di la détruire ci façon bu mu mënti doon moom itamit dañ ciy yëngu àdduna xam nañ ci te sunu ndoxum si du génn ci yaram doo wokkatu da ngay bëri nag looy tuur ndox macha allah dañ ciy yëngu bu baax dara yi nga xam ne tam pour éviter le co-épouse tamit pour bañ a am wujju gaa sëy nag yokk sëy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu war waaye koo takkal wujju yaa ko dem loo ci sëriñ macha allah sëñ mënta ñàkk ndax yàlla ñu wàcceel alquranu karim ne gis ma yombul man suñu borom ñandu ji leen kon ñandu mënta ñàkk ku ko bëggul amit soo ñëwee ci man pour bañ a am wujju dara yi tamit mi ngi fi dañ ciy yëngatu macha allah ci kàttanal suñu borom bi dañuy yëngatu ci yooyu dañuy yëngatu ci bayre tubaab bi lëmbay askanu Sénégal te ma am ko te ñëpp di ma si wër dañuy yëngatu ci saafara yaasin yi nga xamante ni ñi ko xam ci man bëri nañ fii ba bitim réew dañ ma koy yónnee di ma ko laajte saa su nekk muy bayre tubaab yi muy saafara bi nga xam ne dama koy joxe lëmbane askan wi macha allah je marque tamit dama si yëngatu pour xale yu góor yi nga xam ne dañuy football sawlal ci góor ak ci jigéen ku mu dab bu ko macha allah bu ko xeebee sa bopp jàngoro la rek yàlla koy tege te ci rab la koy jaare ku mu dal nag ngay góor mbaa jigéen mbaa ngay denc soxna wala nga am borom kër mu dal la mbaa ngay xale soo ñëwee soxna Awa Konté am ndax garabam kuy naan sàngara di tuxi yamba di tux cigarette boo ñëwee te jël décision bëgg ko dindi soo toogee ak soxna Awa Konté ak borom këram danga ko bàyyi macha allah ci 24 heures te dootoo ca dellu ba àddunay tukki ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki tamit macha allah am seen këyit yëpp ba mu daj visa jafe leen bu ñu ñëwee ci kattanal yàlla am nañ garab goo xam ne bu ñu leen ko joxee macha allah visa dana leen yomb façon ndigg yi nga xamante ni it macha allah méttitu ndigg dafa lëmbee askanu Sénégal ak li ko wër ku ci am méttitu ndigg boot gën na xew wi na boo ñëwee ñu defal la ko am nañ ndomba yi nga xam ne pour boo bañee dugg kaso ak boo layoo tribunal gagné ak borom loo soxla ci alalu buur am ko am nañ ndomba yi macha allah petta 8 dama siy yëngu ci seetu ci ndox macha allah ci suuf duma la poser question duma dox ci sa xel te lu ma la seetal nga ni gongo askanu Sénégal xam nañ ni seet waxuma nag ni maa ko fi dàq ndax am naa ñu ne si réew mi di ko defandoog man newuma maa ko fi dàq de waaye ku ma ñam man soxna Awa ku ma ñam sama morom boo jógatee di dem ci man rek ngay ñëw
macha allah ci kàttanal yàlla ndax dama ko doon mën ko nag ànd ceeg sincérité te duma dox ci sa xel duma la poser question xeetu seet boo bëgg nag macha allah li ko dalee ci seetu suuf ndox ba ci pettaaw dama koy def boo xefee sax ma seet ci sa jëmbaat sa diggu loxo ndax doole si man yàllaa ma ko may macha allah ci kàttanal sunu borom sarax bu baax it ku ko bëgg boo ma seetee macha allah ma wax la sarax bu baax ndax sarax bari na te wuute nanu koy defee ak nanu koy génnee sarax rek day faj aajo waaye xam bu baax baa jafe ku bëgg sarax bu baax it boo ñëwee ci man macha allah ku bëgg it macha allah ku la conseillé dindi xel bu ñaaw ci yow jox la xel mu baax te nga koy wut te amoo ko it boo ñëwee dama social boo ñëwee même bu dul sama cadre liggéey wala sama cadre seet sax boo ñëwee rek pour ma conseiller la teg la ci yoon dindi sa xel mu lëndëm dugalal la xel mu baax jox la fooy teg sa tànk ba àdduna doo ci gaañu te koo jox koo mag jox ko cër foo bëgg a jaar fa te doo sonn boo ñëwee it ma conseiller la non seulement damay liggéey rek muy sama métier ñu àdduna xam ma ci waaye boo bëggee ma conseiller la it dama lay conseil ubbi wërsëg dama ciy yëngu cat li lëmbee askan wi dama ciy yëngu macha allah bayra njaay dama ciy yëngu bu loolu passé it am nañ crayon yi yokk mbëggeel dañ ko mocc am nañ saabu yi dindi cat également tamit am nañ ko saabu yi dindi cat am nañ bàgg yi am nañu macha allah lam yi li ne si lam yi moo ne si bàgg bi li ne si bàgg bi moo ne si lam yi boo ko takkee bu ñuulee xamal ni cat a ngi ci yow dawal jëli ndoxum garabu cat bàgg yi la même chose bàgg yeeg lam yi boo ko takkee doo dee si accident takk juuyoo la fu musiba di am day am ba pare dem nga doog a ñëw wala musiba gi am ba pare nga doog a ñëw te bu dee danga daan wuti muy dëgër loo am macha allah mu naaw comme ngelaw sa dara du fekkante te bala ngay am sonn soo ko takkee loo wuti bu dëgër si kattanal yàlla macha allah ndax lu may wax yàlla laa ciy jiital rabul izzati subhanahu wa taala ndax kenn du moom mooy dogal macha allah lam yi itam dañ koy joxe bàgg yi dañ koy joxe te lekk gu bon it soo ko téyee ci sa loxo takk lam beeg bàgg bi du mus a dugg ci sa biir kon macha allah loolu mooy njëriñu lam yi ak bàgg yi àdduna war ngeen këpp nag xam nañ ma ci fii ba bitim réew ci kattanal yàlla ku ko bëggit soo ñëwee am na fi macha allah ci kattanal suñu borom si loolu la ñuy yëngatu macha allah liggéey bu bon it su la jàppee ba munoo wàcc lal wala loo dugg mu yàqu nga xam ne yow mi sentir que ni si sa bopp nii liggéey bu bon dafa ne ci yow boo ñëwee soxna Awa dana ko toj ba foo tourné mu ne macha allah ñu ne waajaa nga ne ñu la doon noonu di la soofantal sax mujj gi ñooy bëgg di soxla ngay ñëw ci yow macha allah ci kattanal yàlla ku ne si sa place bëgg faa yàgg am nit ku fa ne sonal la rek bëggu laa gis ak bët bëggu lu dul nga jóge fa soo ñëwee ñu liggéeyal la loo xam ne yow su demul bala fa doo fa mës a dem di ko bàyyi dangay dëju ni guy di dëjoo ci kattanal yàlla loolu ñu ngi koy liggéey nag sekkaral ca lañ koy liggéey du ma ko wax waaye ku bëgg a dëju ci place rek soo ma seet di nga ci dëju ba ka la doon sonal moom rek ay dem waaye yow doo mës a dem ci kattanal yàlla kuy jaay terrain mu dëgërit am nañ ay gàllaaj yoo xam ne boo ko ci suulee mu jar ci kattanal sunu borom bi macha allah ci kattanal yàlla man soxna Awa Konté àdduna wërngal képp fii ba bitim réew sama baat bi toujours ñu dégg ko sàppi na ci seeni nopp ndax toujours ma di ko répété waxaat nag du bëri wax waaye fàttali say ñoñ lay doon macha allah man soxna Awa Konté aw may jinne àndumaa ki jinne deeyu ma aw may rab deeyu ma man ci alxuraanul karim waxi sunu borom lay liggéey ci sunguf ak reen macha allah ci kàttan na yàlla ci alxuraanul karim waxi sunu borom lay liggéey ak sunguf ak reen jinne deeyu ma ànduma ak jinne liggéeyloowu ma waaye ci alxuraan rek laay waxi sunu borom waxuma ci làmb waxuma ci football sama yoon nekku ci waaye ku koy def nag di ko pratiquer soo ñëwee seet si ma yenn heure yi macha allah loo bëgg ci man dinañ ko seq ci kaw sutura waaye duma ci wax sama yoon nekkul ci làmb sama yoon nekkul ci football kazalika jinne ki rabit aw ma ko man alxuraan daal ci lay liggéey macha allah ak sunguf ak reen bu dee nag kii di cancer kii di diabète kii di hémorroïde kii di tension kii di arthrose macha allah kii di macha allah ci kattanu sunu borom bi biir buy metti wala yaram buy metti fajuma ci lool daal lépp loo xam ne si kattanal yàlla waa hôpital dañu koy faj di ci yëngu man soxna Awa Konté fajuma ko awma xam-xamam liggéeyuma ci man xam-xamu alxuraanu karim rek laa am ak sunguf ak reen fajuma yooyu xeetu tubaab lu muy faj maanaam docteur yi lu ñuy faj rek man fajuma ko man daal sama xam-xam ci mi ngi màcc jëm ci sunguf ak reen ak lu jëm ci doomu aadama mu war ko jëfoo ci mu war a jóge ci sunguf ak reen macha allah ci kàttan la yàlla ku ko bëgg daal macha allah boo soxlaa soxna Awa Konté loolu tax la jóg boo bëggee ñëw te ñaan naa man soxna Awa Konté képp ku
ku sa aajo dul faju ci man yàlla bu ma la gis ba àddunay tukki yàlla boo teg sa tànk sama kër ku sa aajo nangu ta faju ci man ku sa aajo nangu faju ci man yàlla war laa jox li mu lay jox jaarale ko ci man yàlla naa la gis balaa moo am ñetti fan wala balaa moo am 72 heures ci barki Serigne Touba Khadimu Rasoul ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu niital Serigne Touba maa ngi dellu nag wax dëgg yàlla di waxaat askan wi ne leen li duuf ci nag bi xajul ci cin bi li ngeen dégg ma wax ko dama ko war a wax rek wax ko pour ngeen jariñu ci ndax xam-xam bu ma sunu borom dénk la waaye du lool rek laa yor ci ay xeeti secret li ma yor ci ay xeeti secret nag bari na waaye lu lépp laa mën a wax damay tënk rek ñamal leen loolu ndax dem dellu si du ay te xam naa danaa dellu si waat ak yéen ba yi ma dëxañ dinaa ko mën a génnewaat mais pour tey lii rek laa leen di ñamal li ci des yépp ko bëgg a xam nan la demee ci soxna Awa Konté dalay jaral jóg ñëw ci soxna Awa Konté macha allah ci kàttan la yàlla. nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu nuyu naa askan wi yépp macha allah ci kàttanal sunu borom ci darajay Serigne Touba Khadimu Rasoul soxna Awa nag ay numéro téléphone am mooy 77 396 48 94 77 396 48 94 77 408 72 37 77 408 72 37 yii mooy numéro yi nga xam ne mooy numéro soxna Awa Konté borom këram nag yor ko di ci wuyu. sama borom kër moo yor téléphone yooyu numéro yooyu di ci wuyu ku may oo jot góor bul dellu ginnaaw xamal ni egsi nga ci ëttu soxna Awa Konté góor ga nga jot mooy borom këram moom nga jot soo ko jotee mel na ni jot nga ma soxla boo bëgg a wax ko soo ma bëggee jot ne ko jox ma soxna Awa moom moo may uyul moom sama borom kër ku jot numéro boobu ci góor rek xamal ni sama borom kër la bul dellu ginnaaw léeg-léeg it mu am soxla génn jox ko sama taaw kon sama taaw ak sama borom kër ñoo may wuyul ku jot góor xam ne egsi nga ci ëttu soxna Awa Konté asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu